gaañi Ardo Gningue mujj nañu ko atte tey juge bi nag teg na ko ay daanu juróom benn weer waaye ñetti weer yi moom dafa nekk yoo xamante ne nii daf koy tëdd. Ardo Gningue nag pour fàttali ne jéggalu na ci kanamu juge bi wax ne erreur la ne dootu ko defaat waaye teewul teg nañ ko pour rappeler rek ne dañ koy liñ ko doon toppee mooy dafa yëkkate ay kàddu yoo xamante ne nii yu tegginewul ak ay xibaar yoo xam ne méngoowut ak dëgg ci loolu lañ ko tegee ay daan ginnaaw boobu ba léegi nag moom tey la waroon a jàkkaarloog juge bi nag moom dafa wax ne dañ koy daan juróom benn weeru kaso ci biir juróom benn weeru kaso yooyu ñetti weer la ci tëdd kon na kon ñëpp xamee noonu kii di Ardo Gningue tey la jàkkaarloo ak juge bi nag wax dëgg yàlla lii la mujj teg ci kaw ndoddam jéggalu na wax ne wax dëgg yàlla erreur la woon dootul amaat dootul defaat yëkkatiwaat kàddu yu mel noonu waaye pour rappeler ne rek ne Ardo Gningue bu ñu fàttali ko moom demoon na OFNAC pour ne dafay ut ay leeral ci 1000 milliards yooyu nga xamante ne nii Ousmane Sonko waxoon na ko demoon na aussi fi nga xamante ne moom mooy di tamit Cour des comptes pour ut ci ay leeral ci 1000 milliards yi nga xamante ne ni jàpp na ne Ousmane Sonko wax na ko waaye moom amu ci loo xamante ne lu ko doy ci noonee mu wéyaloon sortie yi ci plateau télé yi parce que tamit moo tax damay wax parfois activiste yu bëree bëri wala nit ñu bëri booy opposé mun nga opposé rek mais parfois kaddu yi di ko oddu daf ci baax mun nga opposé parce que loolu moom mooy charme démocratie mun nga opposé soo d'accordul rek régime bi nga wane ne carrément sa désaccord mais ngay wodd kaddu yi wormaal kaddu yi mais lii yëpp li ko sabab mooy boo xoolee boo génnee ci benn télé def sortie attaqué nguur bi da nga gis beneen presse bu la invité waat nga parewaat beneen presse invité waat la invitation yooyu nag loolu mooy indi nga jékki benn jour rek nga trébuché boobu mu jural la yenn affaires yi